safo di ñu seetaan waxtu wu nekk ci chaîne bi di la Message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne la Message TV rawatina seen jotaayu càmbar yi ngeen di faral di ànd ak ñun waxtu wu nekk ñu nuyu mbokki internet la Message TV yépp moo xam ñi koy suivre waxtu wu nekk ci biir réew mi ñu koy suivre waxtu wu nekk ci biti réew mu profito sax nuyu au passage sama mbokki waa Mauritanie maa ngi leen di ziyaare bu baax ñu safoo di déglu jànget yi ñuy faral di def lañu tey nag ñu def benn taxaw seetlu ci suñu presse Sénégal waaye message bi aussi tamit yóbbaale rajo yi journaux yi rawatina ñu ñuy tudde aussi chroniqueurs yi taxaw seetlu bi mooy lan mooy ci seen revue de presse yi ñuy def dama déggul benn yoon li Serigne Moustapha Sy Ahmadana al Maktoum wàcce ci xeetu xam-xam ci guddi laylatul xadri bi ñu xëyee ñu def ci ay revue de presse ñi ñuy wooye tey aussi ay chroniqueur ci seen jànget yi ñuy def ci réseaux sociaux yi dama déggul aussi Serigne Moustapha Sy li mu taw ci leeru xam-xam dégguma benn yoon ñu def ci ay taxaw seetlu dama suivre aussi tam télévision yi te aussi tamit ci seen débat yi ñu def depuis guddi laylatul qadri bi ak léegi dama gisul benn yoon ci seen plateau télévision yi ñu def ci aussi ay taxaw seetlu li tax loolu nag ma wax ko dama daan gis ni souvent ci génn yi Serigne Moustapha Sy di génn waxtaan yi muy def dama daan gis ni saa bu Serigne Moustapha Sy génnee su ngeen xëyee seen première heure di ngeen def seeni revue de presse mais li may jaaxal nag mooy lan barki démboo njaay Serigne Moustapha Sy ci gàmmu Tiwaawan dafa wàcce xeetu xam-xam yoo nga xam ni benn point boo ci jël mën naa defar dundu nit dafa wàcce xam-xam boo nga xam ni benn point boo ci jël mën naa defar réew ma gis ni Serigne Moustapha Sy waxtaan bi mu waxtaan ci guddi gàmmu gi daf ci am benn passage boo nga xam ni matul sax 2 minutes mu tudd ko Ousmane Sonko Sénégal weeru yàlla ñu di ci débattre télé yi di ci wax journaux yi di ci bind ñi nga xam ni ñoom lañu tudd ay chroniqueur di ci wax aussi tamit plateau yi ku nekk ak sa jànget ku nekk ak question bi nga ci tiire ñii saaga nañ ko ci ñii tiitire nañ ci lu nekk ñii tontu nañ ko ci ñii jaxase nañ ko ak askan bi mais li ma jaaxal tey guddi laylatul xadri bi li fa Serigne Moustapha Sy taw ci xeetu xam-xam waa li ma jaaxal yéen ñooñu nga xam ni ci Serigne Moustapha Sy rek ngeen yabu mais am leen sérieux yéen tamit nag mais revue de presse yi mais ngeen tiitire li fa Serigne Moustapha Sy wàcce ci xeetu xam-xam te amul kenn ku ko fa wàcce man nag damay am tiit ci réew mii di Sénégal di am tiitaange ci Afrique di am tiitaange ci àdduna bi ndax bu ñu demee ba tollu ci réew moo nga xam ni kilifa gu mat kilifa yàlla dénk ko responsabilité yàlla def ci dënnam leer def ci moom xam-xam boo nga xam ni
tant que toogoo ak moom doo ko dégg, ci kippaaram rek nga ko mën a déggee, te boo fa jógee doo ko déggat feneen. kilifa gu tol noonu saa bu waxee loo nga xamante ni lu war a mën a jariñ askan la, war a mën a jariñ àdduna, war a mën a defaral nit dundu àddunaam ak àllaaxiraam, ñu nëbbu loola, kenn du ci wax, mel ni dañoo ignoré mbaax ak yiw gi bu génne. waaye su fekkee ni génn na wax boo nga xam ni benn dafa génn wax ci benn homme politique, wala benn mu génn wax ci benn politicien, wala mu génn wax boo nga xam ni jàpp nañu ni wax ba ñoom rafetlu wuñ ko, suñu xëyee journaliste yépp ku nekk wax ci, bindkat yi di ci bind, ku nekk wax ci sa xalaat, ñi koy polémique ku ne di def say polémique. mais bu fekkee ni ci réew moom lañu nekk, war nañoo tiit nag bu baax a baax. mbokk yi, dafa mel ni nag pourtant ci guddi laylatul xadri bi, bu fekkoon ni sëriñ bi dafa tudd régime bi fi nekk, wala mu tudd ay kàddu ci Ousmane Sonko, wala mu tudd ay kàddu ci ki nga xam ni mooy président de la république Bassirou Diomaye Faye, pourtant su fekkoon ni sëriñ bi wax na ci, seen nga fii ba 1 mois yi di jeex, kuy bind ci ngay bind, kuy tiitire ci ngay tiitire, kuy wax ci ngay wax, kuy def say jànget ci ngay def jànget. li xew nag doo xam lan la. dafa mel ni ñun suñu réew pareeguñu pour baax, te bëgguñu ku baax, te mënuñoo def ak ku baax. ndax seen nga suñu waxee dëgg rek te yàlla tax, góor gii di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Ahmad al Maktoum, képp ku ko sa xol mënta xajoo, baye boo nga seetaat sa bopp te xam ni nekkoo nit ku baax. képp ku ko mënta supporter, baye boo nga xam ni yàlla nëmmul ci yow yiw. ndaxte am na ko nga xam ni ku ni yiw ak mbaax moo la yitteel te intéressé la, te mënoo koo supporter, mënoo koo xajoo, sa mbaax googa nag tey na xel. seen nga lu nekk mën nañ cee tappale bam des xam-xam. seen nga ko wax feeñ, te nag comme que lu ñëw ngeen wane ni moom ñépp a yam. waa comme moom ñépp a yam, dama leen di lancer défi, mooy ngeen wax ñu fi àdduna bi toll, ku mën a wax lii muy wax, kuy génne ci xeeti xam-xam lii sëriñ Moustapha Sy di génne. doo ko gis ci ab sëriñ laa wax fi réew mi toll, doo ko gis ci bindkat laa wax fi réew mi toll, doo ko gis ci gëstukat laa wax fi réew mi toll. seen nga fii bari na ku fi wax, te discours ya ngay làkk tàngalaat ceeb la rek. fii xam-xam yi fi réew mi toll, dama ni xam-xam yi ñu fi gis ay waxtaani tàngalaat ceeb la. waxtaanu tàngalaat ceeb mooy lan? mooy ñu gën bari lañu waxoon daaw, même boo leen dégloo ren moom la ñuy waxaat. waaye nag Serigne Moustapha Sy mooy ko nga xam ni ku wax te yàlla tax rek di nga xam ni saa boo toogee ak moom gis ne xam-xam judduwaat na. moom du tàngalaat ceeb, day dajji ay paquet yu bees rek. moo tax seen nga am na koo nga xamante ni nii bañ bëgg, loo ko bañ mënoo fexe ba doo nangu ni ku yàlla baaxal la, ku am xam-xam la. man daal Sénégal jaaxle naa ci de.
li mata wax kenn du ci wax li ñu amalul solo rek moom lañ ñuy bëgg a reye. dama ko def ci sama titre bi passé jaaxal nañu bari nag ndeysaan. dama wax ni waxtaan woo nga xam ni sëriñ si ci boppam ñoo njëkk a daanu waa taalibe yi lan la ñuy def. ku ne xam na ni guddi laylatul xadri neexul ba neexul waaye ña fa toogoon te di gëstukat di bindkat di ay kilifa diine ñoom ñépp ku ci nekk jox nga sa moroom loxo ndax yéemu ci xam-xamu Sëriñ Moustapha Sy. waxoon naa leen ko de zamana kunna wa kaana al ilmu yatlubuna. Sayid Cheikh Ahmad Tijaani moo waxoon ni ki jug di wari xam-xam ak ki xam-xam jug di ko wër du benn. te Sëriñ Moustapha Sy nag xam-xam ci boppam moo jug pour wëri Sëriñ Moustapha ndax xam-xam xam na ni su nekkee ci dënnu Sëriñ Moustapha Sy moom xam-xam mooy sagu ci Sëriñ Moustapha. li kenn waxul nag xam nga mooy lan. Sayid Cheikh Ahmad Tijaani yi de waxoon na ni ku nekk xam nga ku mën sa baay waaye teewul sa baay la gënal. ku ne xam nga ku mën sa baay waaye doo ko nangu waaye ku nekk xam nga ku mën sa sëriñ waaye doo ko nangu. seen nga mbokk yi nangul Sëriñ Moustapha Sy li ko yàlla defal taxul fa nga bokk ak la nga gëm dara wàññeeku ca. am na koo nga xam ni amul benn tarixa bu ko moom, amul benn daayira bu ko moom, amul benn askan bu ko moom, amul benn famille bu ko moom. seen nga am na koo nga xam ni mu mel noonu rekk la mel parce que yàlla moo ko melal noonu. Sëriñ Moustapha def di nit koo nga xam ni c'est un homme multidimensionnel, c'est un homme extraordinaire. loolu buñ ko nangoo moo am, buñ ko nanguwul moo am. kon nag ma lancé waat appel ki nga xam ni mooy président de la république pour wax ko ni ko réew mi fi mu toll suñu bëggee mu jëm ci kanam il faut que ñu déglu góoru capitaine gii ñuy tudde Sëriñ Moustapha Sy. tant que Sénégal adduna bi ñoo ngi réeroo ak moom réew mi du mës a jëm ci kanam. ñun nag jàpp nañu ni bu ñu nee avancement rawatina ci ñiy def càmbar ci wàllu politique avancement réew ñoom ci lenn rek lañ ko teg mooy ci xaalis buy circuler. xanaa xamoo ni tey réew mën naa bari xaalis waaye tant que jikko yi defaruwul réew moomu mën gëw ma ni avancé na. te ku xool Sénégal Afrique adduna bi li fi xew nga xam ni tey amul benn réew mu avancé. te seen nga góor gii nag moom la yàlla dénk conscience yi, góor gii moom la yàlla dénk jikko yi, góor gii moom la yàlla dénk jamono. buñ ko nangoo nag mooy li am, buñ ko nanguwul mooy li am. yàlla defal nag ko ba pare. yàlla yàlla sàmmal ñu ko Sénégal waaye nañu jéem a sagu ci góor gi bala mu ñoo raw. Sénégal ñàkkoon ngeen chance ci Seyid Cheikh Ahmad Tidiane. xoolal tey koo gis muy wax balaa daaneel naan Al Maktoum nee na, te pourtant Al Maktoum day donte ñun gëmuñu ni Al Maktoum moo ngi ci bàmmeel, ndax Al Maktoum moo ngi nii di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. waaye ci jàngale maam Cheikh bi muy dund ci réew mii di Sénégal dañ ko doon ñàkkal fayda lool. kenn dégluwu ko, kenn dégluwul ay orientation ba mu xëy dem bàmmeel. léegi nag ku nekk commencé Al Maktoum nee na,
Al Maktoum nee na Al Maktoum nee na loolu mooy bàyyi ba jaan ji romb la nga topp ci watit bi di dóor waaye bi maam Cheikh di dund ak askan bi fii ci réewu Sénégal kenn du wax sax ba tudd ko dabaatal nag du wees ndax mën nañoo dabaatal ci Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy waaye ndeysaan dañoo nar a ñàkkati change di ko ñàkkal fayda rek waaye moom mu nekk ku dal ku xam boppam dañoo nar a xaarati nag ba mu rawatiñu ku nekk soog a commencé naan Serigne Moustapha nee na Serigne Moustapha nee na Serigne Moustapha nee na am na ñoo nga xam ne benn gis-gis rek lañu am ci Serigne Moustapha jàppe ko nit koo nga xam ni waxtu wu nekk moom daal day révolté rek jàppe ko koo nga xam ni dafa tàng jàppe ko koo nga xam ni dafay xuloo jàppe ko koo nga xam ni dafay dàggasante jàppe ko koo nga xam ni day tontonte am na ñoo nga xam ni ndeysaan bët bu suufe bu teeraateer boobu moom rek la ñuy xool ci Serigne Moustapha Sy moo tax mënuñu ko nangul zalika mablaghu min al ilmi yal na yàlla yërëm leen yéen a sël mu jëme kaw Serigne Moustapha Sy dafay nitu dëgg di nit koo nga xam dafa am valeur di nit koo nga xam ni ku dëgg ñor te mbaax ñor la di nga mën def ak moom ndax def di nit koo nga xam ne du jàpp mukk di bàyyi ku mu àndal rek suba ak ginnaaw suba seen diggante bu dematul xoola seetaatal sa bopp ndax góor la goo nga xam ni saa bu jàppee du bàyyi ci résumé bu gàtt mooy su fekkee ni am na lu ñu war a mën a bind te histoire war a mën di ci jàngal ay doomam ak génération yi di ñëw mooy li xam-xam sotteeku ci ëttu Tiwaawan ci vendredi bi ci guddi laylatul qadri loolu mooy li ñu war a wax waaye malheureusement kenn waxu ci ma teg foofu nag sama baaraam ñëwaat ci beneen jànget wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ok gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax